أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm ñoo ngi dellu soit ci reportage bi suñu góor gi nga xam ni moo fi ñëwoon démb kooku nag góor la goo xam ni moom mi ngi dëkk ci biir ndox mi ci benn dëkk ci biir île yi maanaam foofu la dëkk mu am nag suñu benn mbokk boo xam ne mi ngi ci réseau bi yéen a koy dégg toujours ñu di ko wax Omar Diom maanaam moom moo góob lii tey parce que góor googu pour mu ñëw fii ci Omar Diom la jaar Omar Diom moo ko daaw Omar Diom moo waxtaan ak moom ba summi ko góor gi jël ay bagages yi yëpp ko ci sac maanaam indil ñu ko fii ci daara ji waaye nag li ci gën a yéeme mooy xoolal tama ji kii tey lan la ko góor gi doon doyee lu doy waar a nga nii voilà galaaj yu yéeme ngi nii xoolal xaatim bi ñu ci bind gis ko bu baax mu ngi noonu loolu moo tax daara Kanel Yàlla boo ci xasee dugg waratoo am jot parce que gindiku nga da nga war di gindi jaamu yàlla yi waaw loolu incha allah da nga war di wax bu baax fi mu nekk ni tey ji am nañu nekk ci réseau bi ñu bari ñoo xam ne léegi nii seen kër sax am nañu tableau démb rek am na benn mbokk mi ma naan sama kaw terrasse dama fa am benn tableau boo xam ne fa laay jàppe gars yi te moom it yebaloon na fi benn waay muy doon fi bagage yu bare waaw ay bagage yu bëri yoo xam ni macha allah gisoon ngeen ko waaw loolu la incha allah ci kàddu yàlla incha allah waaw loolu la incha allah gis ngeen ko liggéey baa ngi seetal ma lii waaw gis nga ko bu baax waaw lii ay façon mbir la yoo xam ni doy na waar tama ji nag góor gi waxul lu mu ko doon doyee voilà loolu la incha allah dañ doon mottaliwaat reportage bi rek pour wan leen ni kii ci île la jógee nag waaw benn mbokk bu ñuy wax Omar Diom moom moo góob lii maanaam tey indi pour ma ngar ko gis ngeen ko bu baax lii mooy liggéey daara Kanel Yàlla ñun bala ngay ji da ngay ruuj ba mu set voilà ñoo ngi ci ruuj bi amuñ jot waaw waxal ak jàmm yàlla yi maanaam ñu futti leen génne leen ci bagage yi incha allah parce que ñii bu ñu nekkee ci lii nga bëgg a wax ak ñoom ci diine aussi mënul sotti ruuj ba mu set nga soog a ji waaw ci kàddu yàlla incha allah liggéey bi amul taxawaalu incha allah waaw nañu ko def rek gis ngeen Omar Diouf dafa jógee ñëw fa rek ñëw song gis ngeen ko moom it keroog ni mu buub lii mooy liggéey daara Kanel kenn ku ne fa nga nekk na nga maas ki nga dendal na nga nekk xal ci biir saaku këriñ maanaam maas ñëpp ñu nekk xal ndax kaddu gi ñun ñoo ko yor ci kàttu yàlla incha allah ci côté tawhid waaw wéetal yàlla gii macha allah mbir mi fii la jaar gis ngeen ko bu baax góor gi nag nee na ay année 49 la juddu 49 mag la kon xam nañ du xale bu ndaw nee na diggante bi mu ràññee ko ak léegi li mu def ci wàllu gàllaaj nee na loolu tabax na terrasse waaw da ci daan sonn trop voilà parce que ancien navigateur bi waaw mu ni ma la ma bàyyi kër ga sax moom moo ëpp waaw loolu la incha allah parce que moom yii mooy yi mu doon takk noonu rek mais am na yu nekk ci ay buntu nekk yooyu indiwu ko woon mais incha allah xam naa nee na bu eggee dana dindi lépp ci kàddu yàlla incha allah gis ngeen ko lii nag moom tey suba la waaw xam nga ñun moom amul taxawal waaw fii lii moom tey suba la benn soxna bu fi jaar rek moom moo tekki lii ak lii moom bokkul quoi loolu la incha allah lii moom tey suba la rek incha allah liggéey bi nag amul taxawal ñun ñoo ngi ci route bi ci leen nekk bu teg bëccëg waaw gis ngeen ko bu baax a baax incha allah waaw loolu la incha allah kon nag mbokk yi nañu gën a taxaw rek gën a dëgër ci xam ne ñoo ko yor ci côté route bi daal incha allah kon ñoo ngi leen ñaan jàmm bi iznillaahi taala leen baalu ak bu baax kon asalaamaaleykum wa rahmatullah